mandataire national Alliance nationale pour la démocratie de la présidente Aïssatou Mbodj ñu bëri xamee ko Aïda Mbodj. Donc tey jour bi muy 21 décembre 2023 dama ñëwoon au niveau du conseil constitutionnel ànd ak ay militants yu ma wër ak ñeneen ñu fi nekk pour déposer dossier candidature am. Greffier en chef bi recevoir na dossier bi def na contrôle yu mu war a def yëpp pour xool ndax dafa war a accepter dossier bi yàlla def na ci jàmm parce que jël na dossier bi accepté na ko parce que respecté nañu lépp luy rigueur procédurale lépp luy aussi rigueur formelle. Léegi aussi parrainage dañ koy joxe waale te parrainage duñ koy joxe da ngay joxe fichier électronique da ngay joxe aussi version papier bi. Greffier bi ak informaticien yu nekk conseil constitutionnel xool nañu le fichier électronique validé nañ ko xool nañu aussi kees yi parrainage yu fa nekk xool ndax respecté nañu nuñ ko war a remplir donc mu nekk benn contrôle bu simple dans un premier temps ñu valider ko aussi moo tax ñu jox ñu donc le récépissé de dépôt de déclaration de candidature joxaale ñu aussi convocation pour ñu ñëw participer au tirage au sort. Tirage au sort bi nag ñu ngi ñu convoqué le 28 décembre à partir de 10 heures fii ci conseil constitutionnel où mandataire yëpp dañ fi war a teew. lan moo waral temps bu yàgg bi ci biir. temps bu yàgg bi ci biir lu ko waral mooy déjà ñun dañu ñëw ñu fekk yenn candidats yu ñëw pour def seen déclaration de notification de nom avant ñuy indi ñoom aussi seen dossier yi ci fan yu niiw mu am aussi 3 candidats yu ñëwoon aussi pour déposer ñoom seen dossier. Mais puisque cette fois-ci, contrairement à lu amoon en 2019, cette fois-ci moom contrôle bi dafa gën a xóot greffier en chef bi contrôle yu muy def daf ko xóotal raison pour laquelle ça prend beaucoup de temps après dafa war a taper procès verbal ñu jox la procès verbal bi yow mandataire bi nga vérifier ndax nu mu bind procès verbal bi ak lu ñu constaté ci contrôle yu mu doon def ndax lépp méngoo na avant ngay signer procès verbal bi loolu doo leen ko defee ñu sceller clé bi après soog la jox sa convocation pour que nga mën a ñëw participer ci tirage au sort bi. kon jéego bu njëkk bi est-ce que yomboon na ci yéen pour ngeen motalee jéego bi nga xamante ni mooy jéego bu njëkk bi ñu doon xaar ci yéen. Vraiment bon tout s'est très bien passé parce que quand même faut savoir que conseil constitutionnel moom greffier yi ak ñu mu àndal mooy équipe technique bu mu àndal ñoom lépp la ñuy xool lépp la ñuy xool lu ñu constaté yëpp dañ koy bind ci procès verbal bi du ñu constaté sax loo xam ne daf lay éliminer itam mun dañ koy sale nga xamante ne bon yow du nga xam ne kon yow bokkatoo parce que ci tirage bi moom mooy loolu mais ñun yàlla def na ci jàmm parce que contrôle yi ñu def yëpp ci dossier sunu candidate Aïda Mbodj contrôle yi ñu def yëpp y a pas de souci ci dossier bi moo tax ñu jox ñu donc document bi tudd récépissé de dépôt de déclaration de candidature léegi dañuy terminer contrôle bi examen bi avec le parrainage dañuy xool carton yëpp dañuy jénnee papier yu nekk ci carton yi dañuy jénnee carrément papier yi di ko wàññi benn par benn di xool ndax numéro buñ ko jox muy numéro 28 ndax respecté nañu numéro bi est-ce que ñu doon remplir papier yi remplir nañu respecté nañu lépp xool aussi en-tête yi bas de page yi ndax signature yi lépp numéro ak électeurs yi yëpp dugg na carton bu nekk dañ koy xool au peigne fin donc raison pour laquelle ça prend beaucoup de temps donc loolu yëpp du demee bañ ko pare ñoom ñu jàpp ne kon dossier bi ñoom war nañ ko mën a accepter pour que nga mën a dem ci nga continuer jongante bi ci tirage au sort bi ñu def procès verbal bi jox la nag convocation baa ngi nii bii mooy convocation buy wane que war nañu dem ànd saxal liggéey ak candidatam mi Aïda Mbodj présidente pour élection présidentielle yi ñuy dem jël nañ ko pour mu ñëw participer ci tirage au sort bi te mandataire national moo koy représenté pour tirage au sort bi avant ñuy dem ci contrôle parrainage yi avant ñuy dem aussi di terminer par l'examen de la recevabilité juridique des dossiers. loolu ban bis lay doon. loolu après tirage au sort bi le conseil constitutionnel di décider parce que après ñoom nooy def travail boobu. mais tirage au sort bi ci ban bis lañ koy def. le 28 décembre fii ci conseil constitutionnel à